ca mbir alhamdulilah na leen sant yàlla bu weer ndax lii nu am ku kaam kat cant mooy la ca war ak cant nag la ca gën ndaam soxla woo nga mu wér fasal ci xol wax ci làmmiñ boole jëf ci say cër moo tee nu sant yàlla bu weer wala moo tee nu sax ci la sant yàlla bu weer ndax yàlla yàggal nu feexe wal te dolli nu wér alhamdulilahi boo sante ñu dolli seen mbir layin sakartum la sidlanakum ak wér moo tax ma dali jóge di sant gu wér yàlla ak yonent ba ak Seex Bamba ak ñamu cër tey dali seeti di way nu sanga mooy li ma war moom laa defab sanga faal maag soxna yaag lu ma jur su ngeen ma dégloo ma wax laan tuuti wax ju ma weer ci Seyxuna Ahmadul Fadilu Faal kii di mbër te lépp dooni ngeneel yi xam ko tey dana war ci nun ñu dooni murit ak kuy jullit te mu wér Seex Moodu Fadilu Faal wala di nun li nu war noppetu noo ka di wax sa mbir te war na bu wér ndax yaa fi jëf lu ko jar ndax yaa fi jëf lu ko jar ba yoon waam nga ci car bu rëy bu ànd ak ndam sa tur wi dootu wi far yaa gora faal yaa di saadix yaa dëggal ci lu wér yaa doon Seex Mustafa ak Seex Ibra yoo yële mbër seytaane bannaax bakkan ñoo bokkaande di wër ku jëm fa yàlla ñu jéem daa sooru yàq sa mbir mbar mu fi samp ñu fel seytaane daal di la kar adduna ak bannaax daal di la tër yow nag la Bamba waxoon ca waye wa tem di lu wér xam nañ ne moo na ci yow moo tax nu tee ci sa mbir te waye wa mooy Minanul Baaxil Xadim ku ko yër nga xam ne Seex Bamba mi la neen la ëpp na mbër bilaa si man beera sani giññaani ji waxarey ku sooru Xaadim Rasuul bu yàlla jàggi la tar baaba na bilaa si man baara sani giññaani ji waxarey ku sooru Xaadim Rasuul buur yàlla jàggi la tër yaa samp sax ci ndigal te maandu boole ci wér seytaane dawana la duniyaa ñëw nga jàggi ko tër yaa gën a fonk ndigal te gaaw a jëf la ca war yaa masula juyoo ndigal doo jëf lu rëcc du war lum digle moo la ca man ndigal la mas di sawar te masula deloo ndigal lu dul mu jëf la ca war bu daaw sasit moo la koy tobbil te man ca bu wér boole ca jàpp ndal ci biir mu yombal la far buy woote liggéey du toog naa jiitu leen me te wër day àndandoo mbaa mu far leen jiitu dem di defar yàlla du teew bu xee dem topp nit ñi di wër naa jërë ngeen jëfante ndax bëgg ñëpp sawar danaa jërë ngeen jëfante ndax bëgg ñëpp sawar ma àndandoo ak ñoom ci nii ba ngoor mu ñëw di nafar ñi mel ni man di nelaw góor yàlla yee di sikar alwaarisul kaamilu faal yaa boole doonu yu wér xalifatu Mustafa ak Seex Ibra ci yile mbër xam naa ku dem tooli xel koom toppal la bu wër ba gis fa lëng fa liggéey mu xam ne doon na nga mbër carrière ba yaa fa manoon xel koom nga man fa bu wér ngir yaa fa gor ba mu leer nga déj ëkk ya far yaa miir daara ya ba mu daj
miir yi jekk te wér Seex Saaliw la ko wax yàlla na fi yàgg te wér amiin amiin ñépp na amiin war nanu ngir mooy saahibul fadla moo fi Bamba tey ci bu wér Seex Moodu Faliilu Faal ay Seex Moodu Aminata Faal yow xel kom ja mooy sa badar tax na nga ñaglu sa kër ni kuma soxla na ñëw xel kom nu bokk di gor yaaram ba Xadi Gey sark doon sa ndeyjoor xel kom la wàcce liggéey na yàlla dolli ko leer ñu rob ko Tuubaa keroog Seex Ibra teeru ko ngir lam dib sëtam te seyit mel ni ña faatu Badar Seex Saaliw wooni keroog mel ngeen ne yaawi ku far Seex Saaliw wooni keroog mel ngeen ne yaawi ku ngir Seex Bamba sant na leen sukran yu laa si mu far ñooy bëgg a dem nga joxe misaal ci yow ma Badar nekk fa faatu keroog rob nañ la dellu Badar Seex Ibra moo fi saxal jaadu xidma ju wér njol ma ko moonoon jaadu nafsi moo di akbar ibaadu xidmatu ak jaadu nafsi ju wér ku boole yi te dëggal am yool bu wecc Badar Baay Faal ya xaacu ni eskay dellu tool ya dégoor di sant yàlla nga naa muñ leen ay muñ leen te xool ci Badar yaa boole sax ci jaat ak xidma boole ju wér ak bëgg Seex Bamba Faal dundal nga yaat wi dundal nga yaat wi bi wér murid yi bëgg nañu Faal tey sant noo ngi siyaar murid yi bëgg nañu Faal tey sant noo ngi siyaar yaa jara roy ni nga mel sëg taalibe di lu wér yaaram ba Seex Mustafa yaaram ba Seex Mustafa yaaram ba Seex Mustafa la seere seeru su wér mu am wilaaya tam basiira xam na sa cër donn na baayam basiir te am ca maam ja nasiir te sax caag taalibe ak ndigal ba feese ki leer bés ban demee Poroxaan la xëy di wax ci sa mbir xol yépp a sedd keroog bu mu jaam fa ñu ser bisub keroog lalal na bisub keroog lalal na yow roy la moo di li war dinaa la roy def la saag wéetal ci yoon wi bu wér keroog la naa la seex samaam Seex Ibra Faal la di mbër keroog la naa la samaam Seex Ibra Faal la di mbër budul koon nag moom ba tey kon kenn du jot ci sa cër moo xam le Seex Bamba fii ci réew mi xam le gu wér ba ñépp a far di ko roy ci toppin topp gu wér ñu dem ba may yëggandoo xeewal yi faf ni wesar ba am ñu far bëgg a bew bur yàlla indi la far nga doon mu jaddi di yeesal yoonu tarbiya ngir nga doon mu jaddi di yeesal yoonu tarbiya ngir yaa aw ca yoon wa samaam jaaroon ba jéggi nu far ku xooci yow yax ma do Aminata Faal baaba ne ku xooci yow daldi tuub Seex Moodu Aminata Faal aba ne ku xool ci yow daldi tuub amu ngu woyof bañ a xir ci àdduna ak li ci biir ngir xam ni dun bi du kër sifaatu saadix melow murid bu dëggu te wér yow la ci gaa yi di roy haasa zamaanu bu wér aba ne ku bëgg dem na la roy ku bëgg des na la war Seex Ibra moo di bunt yaa di caabi tëj gi nu far xam naa ku naa bu gisoon Seex Ibra topp ko far gis Moodu Faliilu Faal mi topp ko xaw ma sa mbir sigal na Seex Ibra Faal maamam te jox na ko cër sigal na Seex Ibra Faal maamam te jox na ko cër
moo tax ma far ya salaat barab baag la ko wër yokkaat guddaay ba ca kaw yaatal ko dolli ko taar bu wakkaap na xel xanaa nu dem fa siyaar baaba ne kenn dootu dem siyaar di laaj cay wet gamu far lampam ba moo fay gindee tey kenn dootu fa reer ma ngay wëndeelu lu mel xat sama ndaay ba ca ngor leeram yo bokk gëndoo ba mel naa gën a far noori mi ne noori alaal noori wala noori alaal noori mi ne noorin cay ndawi leer lampa ki jant ak weer fu ñu daje bokk di leer Seex Ibra moo di jant sër yeye lamp doom ya di weer Seex Moodu yaay projecteur ñëw nga dolli fa leer dafa nga fa lu jaaral daf nga fa lu jaaral tabax na junni bi kar waaye dafoo ko danga doonul ku àdduna ger dëggal nga dëddu nga duniyaa sàkku wala fi cër nekkoon ba tey foofi dem ci gox yi gis fa sa kër soo doon keneen fu la neex ci réew mi am nga fa kër moo xam fa taaxi Ndakaaru mbaa Luga mbaa weti Ndar xam naa sa kër gaa moo kaat dong yaa ko defar ngir bëgg fuñ di defee seen ab daayira ak di sikar amul feneen foofi dem ci taax yi gis fa sa kër fudul fa Mbàkke Bawal yaa maandu faal yaa maandu sàmm sa ngor yaa masula juuyoog ndigal jëfoo lu yàlla di mer taqwaa nga am boole ko gëm yàlla xam li la war ku ma sa doon xalifa bi Seex Bamba jox nga ko cër Seex Moodu Aminata Faal ku ma sa doon xalifa bi Seex Bamba jox nga ko cër di bay tool di ko jox lum digle yaay gën a xir boola cey de tabax Tuuba lu mat këri kër def lépp muy addiya Seex Bamba ñi ko wër su weeru koor teroo ngay rey ganaar ak i xar di toggi ñam di defar di yóbbu du yor xalifa ba far diggante Njaareem ba Tuuba kaar ya bokk di wër di yóbbu xeewal yow fuñ jëm dong yaa ngi sikar bés bu ñu xëyee saa ci lii ba lim ba mat sëkk weer ay fan yu néew ci sawaal nga xëy siyaada ji far dem yóbbu addiya lim bub wax ko ñépp du war ndax lee ñu ko yéem tafaal yow yéem sa jëf du sa mbir tabaski ñëw nga jëlaat ab lim bu takku ci xar yóbbooti yaa ngi dundal sunna si yonon bi bu weer ay dan ñu aw yoonu Njaareem yóbbu lim ba fa war la des ñu yóbbu ko Tuuba kër ga ñépp sawar xam naa ku doon bëgg gis ku mel ni yow dana wër ba faf gëlëm mbaa mu réer du gis ku làq sa mbir ku ma sa doon xalifam Seex Ibra yaa nga ko dar ku ma sa doon xalifam Seex Ibra Faal yaa nga ko dar doon jawriñam ju fa man ji ñépp ràññi sa mbir bañu boole seeni ngërëm ñaam ñépp jox la nga yor di ñaan nga am gudd fan ba doon xalifa te wér alhamdulilah hamdan ñaan ya nangu na ngir yaa jiite yoon wi teefaal mat ngam xalifa bu wér mat ngam sëriñ mat imaam nun roy la rekk kanu war kenn du la roy faal di jëf luñ naa ko lii du war mat ngam sëriñ mat imaam nun roy la rekk nu war kenn du la roy faal di def luñ naa ko lii du war woyof nga mas dimb boo doo xeebe doo xañe cër te doo xëccoo doo xuloo doo xaste jàpp la mer baaba ne ku wàcc yoon wii ngaaw murid ga des na bu wér ku bëgg dem yóbbu mbooloo sell mooy la ko war lu yàlla nekkul
yeneen ba nekku caag ña ko daar Seex Bamba nekku caag Seex Ibra génn ca war Seex Moodu moom naka jóg jël yaari dëggu yafar teg leen ci yoonu siraatal mustaqiman di wër di def lu baax di ko wax booleeg woyaf te sawar yaa boole son naka muñ faal ba Yàlla jox la sa cër dootu dëgg di nelaw Seex Moodu Aminata Faal dootu dëgg di nelaw footalu yaa ngi sikar di defi ay lawraata kay wir dooga toog di fikar baaba ne gi ñaane fa mu defaroo lu ñu bind foofa du far dañ ko defar dimb faar tey ji mu ñëw di defar moo doon na jikkoom ya roy ci sa mbir xam naa makaarimatul axlaax yaa am nga ci cër moo tax nga jub ami teggin yiw nga boole ca yar Seex Bamba buñ ko waxaan ku baax day laaj danaa ku koy yar ndax ku la gën ku la yar kat lee mu gën la ci mbir yow nag danga gëni way jur dellu gën ku la yar moo tax nga gën ay yu ko gën aw melokaan ak i tur am fallu lañ la duppee Seex Fallu dellu la yar ci tarbiyaak tasfiyaak tarqiya yeegi sa mbir lil kulli min jumlatil axyaari am nañu cër njol maa ka nag lañu tat naat ngir gënam nga bu wer Seex Bamba ne li kulli min jumlatil axyaari martabatun lakinnama ahmadul muxtaaru kon salaali lasi fil jaari qaddama o musaliman tibqa maa yahwa wa yaxtaaru baaba ne li kulli min jumlatil axyaari am nañu cër njool màkka nag lañu tat naat ngir gënam nga bu wér nee na say bokk baax nañu faal ñoom ñépp am nañu cër yow dañu la tànn ci tànneef beral la sa cër moo tax nga mel nii nga mel ku xam du sikk sa mbir day xam ni yàlla borom day xam ni yàlla borom mbindeefi mooy ki la cër bur yàlla nee na ngëneeli maa ko yor ci lu biir dinaa ko jox nag ku ma neex moo teenu xam ko bu wér te bañe weddi te gëm bur yàlla ak ñëmu cër ndax weddi leen day waral mbugal gu yàggate tar murit na fonk ndigal murit na fonk ndigal tey jaamu mooy li ko war murit na fonk ndigal tey jaamu mooy li ko war buur yàlla gëm sëriñ ñam ta fonk it ñage jur nan xam ne àdduna mooy daarul xuróori bu wer bu nu waalu mukk miram nanu xam ni faw mu war la gan ci nun nag mooy nu teew ko war te jël sunu mbir jébbal sëriñ bi kelay xool xam sa mbir lu ca war yaral xifaaya bi aynal xal bi faal ci lu bir méngoo nga mbir ya ndeyay xool jëmma far ko defar yaral xifaaya bi aynal xal bi saayiratun kama yushahidu ma tatalakinaati yaral xifaaya bi aynal xal bi faal ci lu bir méngoo nga mbir ya ndeyay xool jëmma far ko defar sooy ndaw lu jokk ci moom aarifu la xam ne bu wér sa yoon wa ngay aw ba doon saadix mu teg ca sa mbir sooy mag te sax fi wetam mu yor la gàddu sa mbir di faj sa aajo ya boo xewlee mu jëf la ca war mboolem ñi jokk ci moom nun ñépp sant nu war nan sax ci jub tey jubal lum dégle nan ca sawar
gisaaka yaa Seexuna giñ naa ni yaa nu defar sa jëmm jee tax ba faal sunu murit gën a wér baabul hudaa buntu njub baaba neena baabul hudaa baabul hudaa baabul hudaa buntu njub yaa tax nu aw ci bu wér salaam pileer ngenu nit bee ji sunu wuñu ni far nu ñëw nga won melaw ak taalibeeg la ko war budul ko nag yow nu réer ni mër sanku bu wér yaa rafetuk càmm faal yaay ngeen ji sar di bu wér yaay sàmm suural te dooruural te jur ga du bar sëriñ bi yaa mën a yar doo saaga doo cawe yaa tey def ci ne di yar gu tax fu mu aw ñu xam ko bu wér seexil murabbi nga faal waasil nga yir ci lu bir yaral nu jëm yi too madru yi jukki nu far ab tab nga ko may mu giijal dootu ñaani di wër doktoor nga yaa mën a faj agraga faj na nu wér diisoo riyoo nayuloo siisoo te doo ko soxor doo jëw te doo yàqab der foo gisulu yàqu defar tane fu yàlla nga faal Seex Moodu ñàkku la cër sant nga yaa jërëgam koy roy na roy ci sa mbir sabran jamilan maalimaani yaa ko fi yor ndax mbir du metteeka tiis ba tax ñu xam sa naqar lu mette réy réy itam du tax nga fàtte sa cër bu dem safaan ku la wax nga naa ko sant ca war xam naa woyof nga ci kaw waaye ku seetlu sa mbir mu xam ni kii du niroo kawoon na dellu si far nii rekk ngay mën a mel ngir gaynde doom ja du xar te ab setit ba ca gën day niru maam ja ci mbir baabul muridiina faal sa maam ja moori mbir baabul muridiina faal sa maam ja moori mbir Seex Bamba mooy kaka may mayam yu réy ya mu yor baaba nee la tax mu doon buntu yoon wee jara xeñtu bu wér ndax daa jikkoon ña fi woon am ndax da caa gën a xir fekkoon na fi lim lu mat fanweeri góor ci lu bir yu tag juróom-ñeenti góor mu ñëw ko mottali far mbiram dëppoog mu umar muy jëf jëfinu umar cig màggal ak joxe cër ba mu jiraaw ko ci mbir muhammadun la ñuy wax ni Baabakar ni umar Seex Ibra nag bu ñu ne Seex Bamba teg ko ca far Seex Bamba xam ne ni kii mooy buntu yoon wi bu wér roy leen ci moom ak murid ku bëgg a jot ci sa cër baabul muridiina Seex Ibraay buntu bu wér koo mën a doon tere yoo jëfam yaam ti la cër Seex Moodu Aminata Faal yow roy gi nga roy Seex Ibra ñépp la wér Seex Moodu Aminata Faal yow roy gi nga roy Seex Ibra ñépp la bir xam naa ku lay tëkkale ak mi ndeefa réere sa mbir loo dogu yàlla dëggal diwaan ma am nga fa cër dogul nu fan wu gudd ak xeewal te boole ca wér te def nu dooni murid saadix yuy wér te sawar yooyu daw di jëf seen ndigal te bay laak sunu mbir nga may nu alxir su fii taati Amerika ngir moo nuy jariñ tanu sax ci fii ma bi ka far bés booba yàlla di woo kuréel bu nekk ci tur jëmmi keleen jiite woon yal nañu woo ci sa tur Seex Moodu Fadilu Faal ku yàlla woo ci sa tur keroo nga am te xeeg yërmande dal di sawar sant la war nanu ngir sant la war nanu ngir na Seex Ibra Seex Moodu Aminata Faal yow sant la war nanu ngir sigal nga yoon wi bu wér sagal nga Seex Mustafa Seex Ibra yal na nga wér
amin te yàgg fi lool buur yàlla aar la ci lor ak luy musibaak balaa gay noon bu soxor moo baaba te nga taxaw te ñaan ñu dolli sa mbir yàgg jàngkat beek ñi koy dégloo ku koy béga far ndax loo fi lim itam doo jeel ngeneel yamu yor yàlla ko may la mu yor yàlla ko may la mu yor yàlla ka may la mu yor ngeneelu yàlla du jeex yàlla ko may la mu yor ndax loo fi lim itam doo jeel ngeneel yamu yor ndax ngeneelu yàlla du jeex te yàlla ko may la mu yor julil ci yoon bi faal ak saabaam yu baax ya ko dar Ababakar moo dëggal Faaruq moo di Umar Abubakrin Siddiq soo sidqi wal wafa rafiqun nabiyul Mustafa qaran bahu Umar mooy wafimul mubasir bi kulli xayrin Umaru sayyidina al mutamiru isaati kulli muslimi ak Abu Hafsin al Faaruq sarwaaw naadun bi tasadinul mustafa isusaasa Babakar mooy Abubakrin Siddiq soo sidqi wal wafa rafiqun nabil mustafa qaran bahu agu fi mool muwaqiqu sayyiduna al muwafaqu asdaqu man xat sadaqu bila simil alamin moo tax baaba ne julil ci noon bi ak saabaam yu baax ya ko dar Abubakar moo dëggal Faaruq moo di Umar Usmaan am yaari leer mooy suul hayaayi bu wér te moo yaxal alxuraan bindaar ko bindi bu wér Usmaan afisa bi man dam na faana sala yaaloo noor Usmaan nooru niimal mu baawiw agu fi mu manaka bintay raisi sula noorayni nafla beati kulli ma sami ama Abubakar Siddiq sayyiduna falil jami bien qad faaqi qaraaru ama Abu Hafsin Faaruq sayyiduna fa fi masaya la yartabu diyaaru ama ibn Affan Usmaan sayyiduna falo fi bi tafdili saaru على الاتيخ باب التاريخ يخل سوخ كل رداي على الوسير سيف البصير ريد القدير مجري قداي على الدياي قلاي خير رداي من البقاء على قلي صديق رضوان ربي كما قارنا في القارين يسير على سيف الفاروق من ربي ردا كبير كما قال سابو وسير ومن لذي النورين أبخر داء كما فاس بالنورين وصبر بابنا والفتاي دران جنبار غوري غميور موي باي ñaar ñañu naan sibtey ni ñaari mbir abo sibtey el muxtaar wo ibn ami alina la faktirani mal mujarraw abo sibtey el muxtaar wo ibn ami alina la faktirani mal mujarraw وفي مجال الوسن أبو الحسين والحسن باب العلوم والختن بسرى في الجميع أمامنا من رسول الله سيدنا زوج البطول علي فمختار أمامنا من رسول الله سيدنا زوج البطول علي فمختار على والد سبدين ساردا كما أبان الهدى بسيف وزير على الخريب ليس الرب بريد المجيب ما ارتقاء بابنا والفتاي دراك جمبار غري غميور موي باي ñaar ñi nasib tay ni ñori mbir alayhi salatu lay mo ñako dar mooy waa këram ak saabaam ak ñu baax ñu ko war suma salaamay fi daaray ni teg ko cafar sëriñ bi xeewal nu fi feeyir nga may nu fa cër
ñu baax ña cëri ñu lamboo yaa ko boole bu wér di sibtu Seex Ibra Faal Seex Moodu yaare yi mbir man alxuraan ami leer am kersa dëggu te wér te bañi neen lool te am jàmbaar gu ñépp la bir yaram bi faal limal lim ndaw muy lu néew ci sa mbir yor mbatt dem ba fa géej ngay as du nëx te du fer nuy ñaan nga dolli nu faal fatxul mu biini bu wér nu bàyyi luy waxi niin tey wax lu jëm ci sa mbir cofeel ga yaa nu ko may te jëf nga yit lu ko jar moo tax ba fon toll faal di yeex su lu tey gën a xir ku bekk ci way wi ma way Seex Moodu yal na nga wér ku bekk ci way wi ma way Seex Moodu yal na nga wér te gudd fan na mi xeewal yàlla dolli sa mbir baaba ne ku bekk ci way wi ma way Seex Moodu yal na nga wér te gudd fan ami xeewal yàlla dolli sa mbir amiin amiin nan bokk wax ko bu wér ndax yàlla nangal nu ñaan yi fay nu yéene jafar amiin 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 nan bokk wax ko bu wér ndax yàlla nangal nu ñaan yi fay nu yéene jafar barke Sëñ Tuubaa alhamdulillahi rabbil alamin xasida gi nga xam ni moom lañ doon jàng ci sëñ Maodo Aminata Fall xalifa général Baye Fall te talif ko muy Baba Kane foofu la yem ñu ngi ñaan lu ci yool ak lu ci mbóot ak lu ci lasraar ak yéene ju mu ci am yal na ko yàlla defal yoolu wax ku baax nga wax ko lu baax yal na ko yàlla defal yool bi te séddunu ci ak mboolem ku ko déglu tam ci kontaante ñu ngi ci ñaanal mbokki tali bi yëpp ku ko déglu tam ci kontaante yal na yàlla boole ci yoonu ñaan gi jaahi rasulillah barkeb Xaadimu Rasuul barkeb Xaadimu Rasuul barkeb Xaadimu Rasuul